pa xam ngeen xel yeen ñepp ñu fi nek ñepp ñu jang ñu jangul ñikoy def ak ñikoy deful ñepp xam nañ ne jokkaram mom aram na te moy mes nit ki man def espèce lu melni pirik lo xam daf koy sol melni baxna ko ne xey dindi ba jokkaram koku moy ene bo xam ne nit jigen ji man nako jëfëndiko mes mom man aramul bu ko yalla ko aram ndax yaronte bi sallallahu alayhi wasallam mo wax ne la anna llahu alwasilata wal khamul ko waxete wal mutafallijat wal mutanamisat wal ni mo lim bari nak ño xamne ñepp ñi jox karaw ñi yett seen beñ de nga ñi nga xamne dañuy soppi dal bindu yalla bi bobu def leen reub xéssal itam deugul xeyna li gëna wéf moy li ñu tudde ñom léral espèce toilette waye soppi ci jëm mom xonku coy waye waye ku nek xam na nek téré nañ ko kat ku nek xap ko kat dekkel salaam alaykum ñu ñu sëñ bi ben laaj rek la ra laaj mo fi nga commencé won sa wax ci sayyidina jibril ak sayyidatuna aisha ci affaire bop bi nga xamne daf ko mouri bam ko mouré gisatul jibril may laaj ndax khadijatu may laaj ndax bop neen bon da fay awra ci jigen wala def may laaj su fekke awral la lan moy atté jigen ñi nga xamné bi du muru lan du musoru lan moy attém ci islam jigen dañ ne leppam awram awra la ba ci batam bi muy wax kon ba mu def kanam gi ak loxo yi li tambalé ci tibu jarami ba ci ciatu barami jigen ci fiq ñu naan jigen suy julli su karawam feñé dana baamu karaw mbek rul fey sayyidatuna aisha radhiyallahu anha dafa newon yonent bi waxna mala sallallahu alaihi wasallam kep ku ci sakaraw dem safara karaw surtout ci l'islam bu jigen dañ ko tek mu yam ak yaramam tax ci yaramam la bok bat motax ñi muru xam nga ñi muru dañu wacc seen tout ci seen karam seen bet ba seen ciatal bakkan lañuy ci seen jël lañuy mo ba seen bakkan lolou lañuy mur karaw nak bu feñe mom mu ngi melni séraw feñna kon ko xamni ki da nga def bop neen def nga la neex waye wacc nga l'islam santane ndax buñu dé mur bat bop bo ci tuti ci kanam ndax nit ki mala noy mala gis fi muy jaar nga xamni ko gis boko xamul lol do ko xamé kon karaw ci bopam bolé nañ ko ci awra yi nga xamné kuko feñal ta tay ko yow mi ko feñal da nga am bakkar kako xol itam nono kiko xol nak gis nga dañ ni laysa fi nafrati lula bi ghayri ta'ammudin harajun nit ki limu gis te djublu ko won dafa jek jek rek ne ci dajje duñ ko ci bindal ben bakkar bu don lu gëna grawit duñ ko ci ben du lamu tay nak delu wat xol ko lolou lañ wax kon ki nga xamné murul awra yu bari xamni muruñu day necc leeru ngëm ak leeru salah leeru ju ci xol nit ki waye bu fekkante ne nit ki daw na la man ñukoy feñ rek ñom la li ci ay di top waye du top mu ci def waye nak man na lor ku nek malaka mom lol daf koy lor dañu dem malaka am na yu koy lor ci doom adama yi def ak yi ñu dekkal malaika du dugg ci neeg bu xaj nek wala neeg bo xamne statue ma nga ca malaika yi du gis awra du gis karawu jigen ak lepp ludul karamam ak ñaari loxom ñu yëm ci tibu jaar kon xol dafa am ay charte li ngay gis diko setantal dafa am ay charte ni nga xamé né xol kamilu alquran non la amé tiyaba non la xol luñu haramal xolam non la amé bakkar kon nak kikoy sabab ak kikoy xol ñoo ci bokalé ci bokal ndax ké mo sabab ké mo jëf kon ki sabab ki jëf ñoo ci am kon dana sayyidina jibril bañu na gis karaw sayyidatuna khadija motax ñewatul walu kalon kon yaronte bi sallallahu alaihi wasallam bi nga xamé né dafa amone ben kuti xaj bu ndaw yi
bo xamne sayyiduna hasan xamoo sayyiduna husayn moko momone mu dugg ci gon lal gi malaika ñu baña dugg ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam laaj ko lu tax dugg ci wala mu ne ko xaje ngi ci suufu lal bi kon naka lolu natali fu mu nek du fa nek même photo yi fu mu bari sheytaan daf fay laqu sheytaan am na yu bari yo xamne ci keur nit ñi daf cey laqu sheytaan da na laqu ci wund da na laqu ci xaj da na laqu ci mbam da na laqu ci portale da na laqu ci statue da na laqu ci yu bari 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 yo xamne am na ñaan yo xamne ak sikkar yo xamne bokoy def da nga wara sori ak yoyu lepp lo gis nak l'islam téré ko wala ben dafa aram wala dañ ko sip amna lu muy jëf ci nit fo gisé yap mbam mbam ko l'islam téré ko amna lu muy def ci xol day lendeumal xol day lendeumal leeru ngëm lay wañi boko dé lek té der gi nga xamné mo soso ci yap mbam bobu ngay lek muy daw ci sa yaram day wañi sa ngëm diko rongé ni nga xamné non la max di def denk non lay def ci nit ki lol motax sharia tere ko naka lolou lepp lu haram non lay def ay tas ci xol ben lendum lendum xol yoy ben nit ki day tayé jaamu yalla du sawar ci julli wala buy julli du ci am banexu leeru julli du ko dugg wala dañ koy tere jangum alcorane manam dana ko bëgg ta du ko man yenn yu bari dal yi ñuy tere yu bari mo koy tere wala mo koy jafeñal nit ki ba bu ko bëgge du ko man wala dana ci son def effort bu mak sokk man def